bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël zikr bu gën. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na lu gën ci li ma wax ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha illallah waxdahu laa sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. suñu koy wax suñuy xel dañoo war a dem ci nit yu gën a màgg ci taarix àdduna bi, maanaam yonent yi. lu tax? ndax loolu la sunu yonent wax. lu gën ci lu ma wax ak yonent yi ma jiitu mooy zikr bii. ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax kàddu yii téeméeri yoon bis bu ne, laa ilaha illallah waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, dina am ndawtal bu toll ak bàyyi fukki jàmm. dinañ ko bintal téeméeri jëf yu baax, dinañ ko dindil téeméer ci ay bàkkaaram, ba pare bis boobu ba ci guddi gi dinañ ko aar ci seytaane. te kenn du ko ëppale ci ay jëf yu baax ku dul ku wax kàddu yi lu ëpp téeméeri yoon. macha allah, zikr bu doy waar. laa ilaha illallah, amul benn yàlla ku dul yàlla. loolu yomb na, xam ngeen ko ba pare. waxdahu, moom kenn la. laa mooy amul, sharik mooy bokkaale. laa sharik amul bokkaale. lahu ngir moom, maanaam yàlla. laa sharika lahu, yàlla amul bokkaale. lahul mulku, ngir moom nguur ga. al mulku moo ngi tekki nguur ga. walahul hamdu, ak ngir moom alhamd, cant ak ngërëm. lahul mulku walahul hamdu, moom nguur ga ak moom cant ak ngërëm. wa huwa ala kulli shay'in qadir. wa huwa ak moom ala kulli shay. kulli mooy lu ne, shay mooy mbir, kon kullu mooy lu ne, shay mooy mbir, kulli shay mbir bu ne, ala kulli shay ci kaw mbir bu ne. qadir mooy ki man, moom mooy ki man ci kaw mbir bu ne. segg nañ ko, jàng nañ ko, kon mën ngeen jàng zikr bi ak seeni ñaari baaraam. loolu ngir yombal jàng bi la, jarul ngeen koy def. ba pare du sunna, ngir yombal leen rek. ab ndigal la, mën ngeen ko bind, mën ngeen ko jàng ci anam yu bari. kon ci baaraam bu njëkk bi am ngeen ñett: laa ilaha illallah waxdahu la sharika lahu. ci ñaareel bi lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wassalaamu aleykum.